بسم الإله أعوذ بالله بسم الله barke borom Tuuba hamdan liman amara بالدعاء على كتابه شفاء داء بقوله عباده أطاني إلى كلامه إذا دعاني سدد لساني نوّر جناني سقي أماني وسد برائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal suñu kilifa gi di Serigne Saliou Lo jëwriñu Cheikh Mor Absa Lo yàlla sama borom guddal aw fanam te wéral ko mboolem njaboot gi yëpp Serigne Mouhamadou Lo campement ak soxna Khady ñoo ngi leen di ziar bu baax ñoom it di leen ñaanal di ziar bu baax mboolem ñu bokkal daara ji ñu tuddee ñi nga xamante ni ñooy njiit di Serigne Khadim Lo borom jumaa ji ak soxna Jaara caatu looyeen dana mel ni yóbbaale nañ waa keppaango gi ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu del si waat tey ci seen jotaayu Cheikh Mor Absa Lo ñu baaxoo ko amal ci waxtu wi nga xam ne ni jamono yi passé suñ jotaay yi passé ñoo ngi woon ci bi mu nekkee ak sëriñ bi fii ci Touba maanaam bi sëriñ bi sëñ ci Touba ak moom sëriñ Mor Absa ni mu ci àndee woon ak sëriñ bi kon te day mel ni foofu rek lañuy tàmbalee suñu kàddu ñu ñaan suñu borom def nañu tawfeex ba niñ ko bëggee ñu defee ko noonu di ñaan yàlla ci leeral suñu làmmiñ ba ni mu bëggee mu leeree ni ci nit ñi mu leeree ci noonu incha allah mbokk yi xalwatu yi sëñ bi tëjuwaale sëñ Mor Absa du benn du ñaar du ñett loolu moom bari na lool waaye boobu lañ ci jukki indi ko ci muy jëmm joo xam te ni ku Sëriñ Tuubaa wóolu woon la ci wàllu baatin ci wàllu baatin am na taalibeem bu ñëwoon siyaare si moom sëñ Mor Absa bu yëkkati ay daal la jox taalibe ba ni ko nanga ko fonk bu baax ndax taxaw naa ci ba tàyyi di wàqanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ku baax ki nee na nangam ak nangam mu naan ma nee ko nangam ak nangam nga gis ni kon sëriñ bi ci boppam yónni na ko ci rasulullahi ba tàyyi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ Mor Absa moo ko wax te yooyu yëpp Tuubaa ji la xëy taqoo woon ak moom lool suñoo taqali ko diiru di sëriñ bi nekk Touba ak Cheikh Mor Absa Lo moom nga xamante ni ak booba wàccu gut sëñ bi yabal bu ko ndaam am na ci yoon woo xamante ni sëriñ Mor Absa sëriñ bi da ko woo ba mu dikk am na ci yoon woo xamante ni sëriñ bi da ko woo ba mu ñëw mu ne ko Mamar Absa dafa am fu ma jëm ci ndigalal suñu borom ma bëgg ñu ànd ci ndax jekk nga sëñ Mor Absa ni ko waaw Mbàkke wax na ne foofu sëriñ bi dafa jublu penku moom sax mos a jublu fudul penku xaw a mel ni ku yuub di wax ñu ci tànk yi xaw mel ni ku sëgg daal ni ko Mamar Absa waral sëñ Mor Absa isiti daal di war ci ginnaaw sëñ bi loolu ñu gëstu histoire sëñ bi ku ne xam ne sëriñ bi mas na ko def ak sàmbaloo bi bañ leen sànni ca àll ba ngir boole leen ak rab ya loolu xëy na du ñàkk bis ñu leeral ko waaye lii mu nii mu ko defee ak sëñ Mor Absa moom fii ci Touba la sëñ Mor Absa waree sëriñ bi ni ko gëmmal bi mu gëmmee mu ne ko li fekk amoo ndigal bul xoole sëñ Mor Absa neen bi mu gëmmee dafa jekk dégg am riir moo xamante ni bari na lool waaye nee na mooy mu gëmm rek ginnaaw sëriñ bi nee na ko li fekk amoo ndigal bul xoole nee na ñuy dem ba si yàgg li may gëm ma dugg ci ak lëndëm goo xamante ni
gëmm naa de waaye xam naa ni fii daa lëndëm waaye nee na ma gëmm rek. nee na bi ñu demee ab diir mel ni dañoo jël ab jant teg ko ci kanam gi ngir ab leeraay waaye mu ne ba si yàgg mu dina déggatu dara affaire bi ni tekk. nee na bi ne tekk ab ba si yàgg sëriñ bi ni ko Mamadou Hafsa bismillah man ngaa wàcc ñu wàccee nee na mu ne ko xoolee rek ma xoolee nee dafa gis fi mu nekk dafa leer nañ suuf si weex tàll. nee na sëriñ bi joxoñ ko ab bunt ni ko demal nga ubbi bunt bee. bi sëñ Mor Absa demee ubbi bunt boobu dafa dégg ñuy saraxoole ci biir waaye nag xamul lan la xamul ñan la xamul tamit fi ñu dikk fan la. bu déggee nit ñi saraxoole ci biir moom mu daal di ubbi bunt bi rek ginnaaw loolu ko sëñ bi digal mu ubbi bunt ba mu ubbeeku daal di ñëwaat ci wetu sëñ bi ñu daal di defaat noona lan defoon daal di ñëwaat Touba. bi ñu ñëwaatee nag sëriñ ci waxam ne ko Mamar ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga fanu demoon fan la. sëriñ bi ni ko Mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga fanu demoon fan la. sëñ Mor Absa ne ko Mbàkke te xamaguñu ko boo ñu ci dimbalee nañu jël. mu ne ko Mamar Hafsa foofaay barsàq léegi sëñ Tuubaa ca sëñ ba cër ba ni ko foofaay barsàq ni ko Mamar Hafsa de waa barsàq yi seen bunti xéewal yi dafa tëju woon. waa barsàq yi seeni bunti xéewal dafa tëju woon. sama borom naa ko ubbi te bi ma joxe ndig naa ko ubbi moo ma la tànnal moo ni ma àndal ak Mamar Hafsa moom. nee na loolooy sabab bu ma woo la ànd ak yow te li tax ma ubbi loolu ko it ndigaloo sama borom la. ni ko Mamar Hafsa de bunt bu ubbeef na ko te dootul tëju ba faw ubbeef na ko te dootul tëju ba faw xam nga kon liñ naan Sëriñ Tuubaa moo goreel jàmm bi loolu lay lu wér ndax loolu ba mu koy defalu ko ak njaboot defalu ko ay waa këram defalu ko ay taalibam defalu ko ay soppeem képp ku def julli rek yow la ko defal muy bunti xewal yooyu tëju woon te sëriñ bi ubbi ji woon ko ci ndigalal boromam. ba mu demit sëriñ Mor Absa Lo mii la àndaloon te yoon wa nii la demee. bi mu ko waxee loolu nag ni ko ubbi na ko te dootul tëju ba faw nga ne ko Mamar Hafsa mu ne ko Mbàkke mu ne ko yoon waa ngoog. Mamar Hafsa mu ne ko Mbàkke mu ne ko yoon waa ngoog. baatub yoon waa ngoog googu sëriñ Tuubaa waxoon sëriñ Mor Absa Lo moo jox sëñ Mor Absa kattan koo xamante ni waxtu bu ko soobee daf daan dem ba sax ak dikk. yaakaar naa ñu koy xam ne ci kër gi sëñ Mor Absa waxtu bu ko soobee daf daan dem ba sax ak dina si te baatu boobu sëñ Tuubaa jox waxoon ginnaaw bañ fa demee ba dikk looloo ko jox kattan kooku muy yoon waa ngoog. benn histoire biñ ci nettali rek benn xissa biñ ci nettali rek mooy sëriñ Mor ginnaaw bi sëñ bi jógee 1927 fee ca Ndaam gu rëy tëju na fa tëju bu xaw a yàgg. bi mu ubbee dafa woolu sëriñ Modou Fallo Ndaam ab taaw mu ñëw mu koy tàngalloo ataaya sëñ Modou Fallo tàngal ataaya gi sëñ Mor Absa ni ko Modou mu ni ko loo mu ni ko ndax xam nga ni barsàq lan demoon. sëñ Modou Fallo yëfi jëlee ko kaw ni ko barsàq gan genn mu ne ko waaw. sëñ Modou Fallo ni ko nu defoon ni barsàq ku fa dem doo dellu si. sëñ Mor Absa ni ko nun de danañ fay dem ak ñëw daat koy nettali histoire bii ma nettali sànq te sëriñ bi defoon kook moom ca Touba demoon ubbi ji buntu xéewale nettali ko sëñ Modou Fallo daal ca tegal sëñ Modou Fallo ni ko madul mu ni ko loo mu ni ko nun de jóge fii ñu toog dem ci suñu tooli ndaam yii del si waat fii ñu toog jóge fii ñu toog dem barsàq dikkaat moo ko gën a yomb loolu la wax. bi ma waxee loolu wax nañ sëñ Modou Fallo daal di tàqali ko sago ba waxtaan mu jur yegg waaye lii am na ci dundu Sëñ Mor Absa Lo kon ku ne xam na ni dem barsàq dellusiwaat loolu moom lu yomboon la ci moom lool ginnaaw bi ko sëriñ bi rafetalee. ba tey li koy tegtale mooy ku ne xam ne Sëñ Mor Absa bi mu fii waaj a jóge ci ak bi muy waaj a génn àdduna loolu moom danañ ci ñëw ci gën koo leeral waaye ñu junj ko rek ndax
fi ñu toll moo tax ku ne xam ne Sëriñ Mor Anta Sali dem na dikkaat dem dikkaat doog a dem loolu moom lu wér la ndax sëriñ Abdou Yacine Lo fekk na jotaay yooya te nettali na ko ak njabootam nettali na ko Baye Cheikh Dieng mi nga xamante ni sëriñ Mor Absa moo ko yaral boppam ñooñu fekk woon jotaay nettali woon nañ ko moom it mu nettali ko loolu moom mi ngi ci kaset kon loola xëy na jurul def kiimtaan ndax ku xam dara ci Sëriñ Tuubaa rek da ngay xam ne loolu du dara ci yoon lu ndaw la ci te loolu lépp kàttan googu yëpp ci baaxu sëñ bi la ko amee kon loolu moom buñ ca yeggee danañ ko gën a leeral muy waxtu woo mu fi doon bàyyi ko war a wuy ji boromam ci zahir te suñu borom boole woon ko ak maam Thierno loolu danañ ko gën a leeral waxtu buñ ca yeggee dem sonn suñu borom waaye li ñu jubloo wax rek li ñu jubloo nettali ci lii nag dañuy bëgg ñu xam ne rek Sëñ Mor Anta boroomu cër la ci boromam waaye ku siddu ci Sëñ Tuubaa la boroomu cër la ci boromam mooy dafa bëri gis nga xalwatu yooyu sëriñ bi doon tëjoog moom Sëñ Tuubaa ku ne xam ne daawut ànd ak kenn ci bakkan waaw ndax fi mu tolloon suñu borom fi mu tolloon ci suñu borom yoosu woon na foofu daawut ànd ak kenn ci bakkan kon loolu ak cër mu amoon ci suñu borom bi sëriñ bi dañoo waree dem dimbali ji waa barsàq gis nga suñu borom da ko jox ndigal di ko àndal ak Momar loolu it cër bu mu am ci boromam mooy tax suñu borom tànn loolu ci moom waaye ku seddu ci Sëriñ Tuubaa la ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa dafa xaasal Cheikh Mor Absa da koo xaasal koo bàddil may ko may yoo xamante ni loolu it xam naa dana leeri ca kanam waaw dana leeri ca kanam ndax am na jamono boo xamante ne wax na ni samam xëy xajul àddina Sëriñ Mor Absa wax na loolu samam xëy xajul àddina sama menn xëy ci Sëriñ Tuubaa yi ma xëyee Sëriñ Tuubaa su ma ko bëggoon a si àdduna xaju fi moo tax ma fa dellu lépp yóbbu ko fa dara dul doy loolu Cheikh Mor waxoon na ko diiru li muy nekk foofu ci Tuubaa ci loolu la nekk ci tënk ci ndigal sëriñ bi gisu ko ci la ñu tere te mooy la mu jaayante woon rek loolu digal danañ ko def fas nañu yéen loolu digal ñu def ko fas nañu yéen doon gis loo ñu tere fas nañ ci yéene sax ci loolu la nekk ba ni ko sëriñ bi gërëmee en 1891 la ko Sëriñ Tuubaa gërëm ci Touba bi sëriñ Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono bi mu ko woowee nag gërëm na ko ngërëm lu rëy lu yaatu gërëm loo xamante ni sedd na xol lool te it ci bis boobu la ko sëriñ bi defal lépp lu mu ko defal ci bis boobu la ko sëriñ bi defal lépp lu mu ko defal daal koy yebal ndaam ñu ko mën ngaa dellu ndaam ca way jure boo yeggee nga nekk fa lii ñu la doon yoon wi ñu la tegoon nga teg sa njaboot loo xamul nga desiwaat fi laaj ko fi la Sëriñ Mor Absa Lo dem ndaam booba sax sañ tegut ndaam Kawsara mooy fii njabootu Sëriñ Modou Fallou bi nekk ndaam la dem mooy fi ñuy wax xaya foofa la dëkkoon booba foofu la dem fekk fa ay waajuram ak ay mbokkam nekk seen biir bi mu demee nag wax na ni yére yam soloon xaw naa dagg lool moom la yóbbu daal di yor ab semmiñ bi mu yeggee ñu ni ko yow loo indaale mu ni man de lii laa indaale ñu koy reetaan ngir maanaam yërëm ngeen ko yërëm ak melokaan yi mu indaale foofu waaye teewut moom mu xam li mu xam ni yor na loo xamante ni bu ne bu ci jëloon la gën a ndaw wala bu ci jëloon lu yoon fépp suuf wan leen ko rek danañ ca yéem koo xamante ni luñ jàppoon luñ nekkoon danañ ko mën a topp ko waaye teewut moom mu nekk ci loolu rek nekk ca tool ya di bay ci loolu daal la nekk ci noonu taalibe yi ñëw commencé di ko xemmeem di jébbalu ci moom mbooloo mi commencé bari ci ay loxoom foofu ci ndaam gu rëy fa la Sëriñ Modou Mbacke jébbaloo Sëriñ Modou Mbacke ku ne xam na ni rakk la ci Sëriñ Touba
ginnaaw bi sëñ bi yeewee sëñ Mor Absa Lo yabal ko Ndaam dafa woolu sëriñ Modou Mbacke ba mu dikk mu ni ko Modou Mbacke mu ni ko Mbacke mu ni ko dama bëgg nga xam ni Mamar Absa Lo bi fi jóge bu yàggut dama koo jox ba joxaale ko sëb cër loolu ko sëñ Tuubaa wax dama koo jox ba joxaale ko sëb cër ma bëgg na nga dem topp ko te bul xàmmee nekk fa moom ak nekk fi man bul xàmmee nekk fa moom ak nekk fi man ndax moom kat la foofa la fa nekk maa ko def te it lépp looy sàkku ci man lépp loo bëgg boo ko sàkkoo ci moom am ko lépp loo fa amul rek yaa ko sàkku loolu la ko ci tegal lépp loo fa amul rek yaa ko sàkku daat koy yebal Ndaam mu dem jébbulu ci sëñ Mor Absa sëñ Modou Mbacke wax na ni bi mu jógee ci sëriñ bi Touba wala dem Ndaam am xelam xawoon naa jeexi jaaxa ci loolu ndax sëñ Touba ak ni mu mel waaye yabal ko ci keneen koo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk ci daara yi ci la dem waaye mu daal dem jëfe ndigal sëñ Touba mu jëfe rek ba mu demee ba waaye nag nee na bi mu duggee suufu su Ndaam bi mu nee teg tànkam ci suufu su Ndaam si ci la xam ni ndax ñoom duñu ay gone ñoom toppul sëñ bi nit yàlla lañu woon ci la xam ni fii mu fa mu jóge ak fii mu jëm benn la nga xam loolu gisagul sëñ Mor Absa waaye bi mu tegee tànkam ci suuf si rek la xam loolu bi mu ñëwee jox boppam sëñ Mor Absa jaayante ak moom jaay léppam jëndee ko ak taalibe topp ko nga xam ne moom sëñ Mor Absa ko tërbiya moo ko yar léppam sëñ Mor Absa ko defal moom sëñ Modou Mbacke moom ginnaaw bi la sëñ Mor Absa Lo sañc Kawsara te mooy Ndaam fi ñuy wax Ndaam gu rëy jamono ji te njabootu sëñ Modou Fallou nekk da ko sañc tuddee ko Kawsara tuddee ko Ndaam Kawsara la ko tuddee nit ñi ñoo baaxoo fu ku sant loo dëkk rek ñu koy woowee Ndaam waaye sëñ Mor Absa Lo Kawsara la ko sañcee gas na fi ak teen waaye xam naa loolu ci suñu jotaay yi di ñëw danañ ñëw ci teen boobu ak lay sabab baag ci sañcu dëkk bi tamit luñ ci xam danañ ci ñëw ndéem soom na yàlla suñu borom waaye sëñ Mor Absa Lo ab liggéeyam ci Touba lenn ci ab liggéeyam ci Touba nii la demee foofu ca Touba ba sëriñ bi gërëm ko ngërëm lu rëy waaye it jël rakkam jébbal ko pare samp ko foofa ca Ndaam ba mu demee nekk fa it mbooloo mi commencé ñëw di jébbalu taalibe yi di ñëw ba mu am fa mbooloo mu takkoo xam ci loolu nekkoon di bay waaye di jàngale di yar commencé tamit sanc ay daara yu baree bari samp ko ay jëwriñ di ñëw di fekk sëriñ bi Touba di ko ziare di ko jox addiya loolu yëpp dana gën a yaatu ci sunu jotaay yi di ñëw dem soot na yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi dañuy wàccandi foofu suñuy kàddu waaye di jéggalu tey tuub ci mbooleem rëcc yi ci am ak njuumte yi waaye man ñu ko daan waxee rek ñuy sàkku ci yéen képp ku gis benn njuumte wala loo war a jubbante rek ñun moom pare nañ pour déglu la ngir nga jubbanti ñu ci loolu lépp loo xamante ni jub na ci wala mu tege aw yoon rek ñoo ngi koy sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko sante Serigne Mor Absa Lo ak Seexul Xadim jërë ngeen jëf ñoo ngi tudd bu baax tey jéggulu seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf